kay xëy tey ñu ànd ci ak Mouhamed Alimou Ba. dal leen ak jàmm inondation yi ñu ngi continuer di sonal leen ñi ci Dakar ak banlieue bi loolu la sama naataango yi xëy wax waaw loolu la ñu wax di laaj sama naataango yi lan moo tax ñu jàpp ni ba léegi nii inondation yi sonal lañ ne ñoom dem nañ journée bi yëpp ñu yendu fa nekk fa xool nañuy dundee ci mbënd mi sama naataango bi di journal enquête ne dem naa fa def naa fa 24 heures waaye nag mun naa jàpp ni 24 heures en enfer daanaka jaxannama loolu laa jàpp dama yemu ci yàlla ndaxte boo xoolee bu baax ñi fa ne daanaka amul lu ñuy lekk ñu laa kenn koo xamante ni moom naka lay dundee mbënd mi kooku ne man bu dee yàlla daa wax man daanaka dund ak dee laa yemale bi ma géejee añ daanaka ceebu jën wala ak yeneen bi ma ko géejee de depuis samedi bële ça fait une semaine léegi damay grignoter daanaka lekk fi gerte caaf lekk len ay bon moo yeneen yooyu loolu grignoter rek loolu lay def lekkantu te boo soxlee sa bopp xamoo foo jëm daanaka def ko ci siwo bi rek daanaka douche yi yëpp dañoo fees loolu mooy suñu problème sama naataango ne lii de moom metti na sama naataango bi di journal la si jël parole ne daanaka lii cauchemar la waaw cauchemar ndaxte ku nekk lii cauchemar la daanaka plan Orsec bi dañ ko déclenché président Macky Sall moo ko déclenché waaye ba léegi nii nee na ñoom génnuñu ci mbënd mi de ñuy foofu naataango profité nag jox parole lieutenant colonel Papa Anchiata moom mooy jiitu opération de secours daanaka sapeur pompier yi pomper ndox mi kooku biñ ko laajee ne ko mais yow lan la def na semaine daanaka léegi mat semaine bi ñu lancé opération lan moo tax lan mooy xew bi léegi kër yi nekk ci mbënd mi lan moo tax ana sa gars yi kooku ne la ñuy foofu de liggéey waaye nag dafa fekk am na ay zone yoo xamante ni pour nga génne fa ndox mi yombul daanaka Camille Basse mooy suñu problème daanaka en tout cas ci Kër Massar ndox yëpp foofu la ñuy jaar waaw léegi il faut ñu gérer loolu su ko defee ñu dem ndànk-ndànk génnee ndox mi ci kër yi loolu mooy problème bi may leen ñu rek tuuti ñu terminer loolu su ko defee ñu jàppale population yi kii bëgg a jàppale population ci lii nii mooy assemblée nationale daanaka assemblée nationale nee na dina def réunion spéciale ci mbënn mi sama naataango bi di journal Tribune ne nee nañ de dañuy def réunion xool naka la ñuy jàppale population yi Sud Quotidien ne assemblée nationale finalement se jette à l'eau dugg na ci mbënn mi moom itam sama naataango bi di journal Enquête ne xam nga lan la nañu waxante dëgg il était temps ndaxte ku nekk xam na assemblée nationale def na semaine kenn déggu ko yeewu ci yàbbu ci doorul attewul te foo natt inondation yi weesu na ko ndaxte même ci région yi metti na sama naataango bi di journal Source A ne waaw metti na ndaxte boo demee ci côté Diourbel ku nekk gis na mbënd mi lu mu fay indi daanaka lu ëpp téeméer kër yoo xamante ni daanaka seen borom moomutuñu ko ndox ju bon ji ñoo ñëw installé jël ko Touba ak Mbacké te loolu nekk njaxare pour bërëm kër yi yëpp lu nar a nekk njaxare pour Sénégal mooy daanaka croissance économique bi fu mu toll nii Sénégal day jóge 6% dem ci 1% loolu la joxoon sama naataango ne lu ma gis nii de daanaka day gën a wàcc lool daanaka 0,7 lañ jóg sama naataango ñu laaj ko lan moo tax mu wax lu ni mu ne man de waxuma ndey mbile ji moo ko ki yor économie ak finance ministre Amadou Hott yor économie Sénégal nee na Sénégal daanaka récession la jëm croissance ren lu ñu liggéey yëpp avancé amul sur place coronavirus moo def li nu mel Abdoulaye Daouda Diallo jël parole ci Vox Populi yokk ni pandémie bi moo indi coup d'arrêt bi moo freiné yëf yi ñu doon daw 100 à l'heure mu jékki-jékki arrêté frein la de loolu mooy suñu problème sama naataango bi di journal Le Quotidien ne man lu ma jàpp mooy lu xeeñ ñi neexul de nañu xam dëgg moo tax ñun dañoo war a jàppante ñun dañoo war a bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi su ko defee ñu tiré ñun ñëpp ci benn côté bi journal L'Observateur ne d'accord naa ak li nu mel ndaxte démb rek dem na ci marché Sandaga pour wane ni daanaka suñu économie bi nërmeelu na ñoo xamante ni dañ doon wecc billet boo leen joxee CFA jox la euro wala jox la yeneen devise étrangère dollar wala ko yeneen daanaka amatuñu devise daanaka boo la joxee CFA ñu ne la ñun amul lu ñu leen di wecc ndaxte devise yëpp seen borom dañ ko jël garder ndaxte xamuñu fu ñu jëm économie fu mu jëm kenn xamul looloo tax gars yi ragal seen bamba maasatul weccum xaalis daanaka liggéey boobu dafa nërmeelu complètement ci coronavirus bi dañoo nekk kon ci guddi ju bët setugul ñi nekk ci guddi ju bët setugul mooy démb ay détenus yoo xamante ni dañoo nekkoon ci Touba ñu war leen transféré ba naataango ne seen auto police mi doon def li nu mel daanaka dafa accident de la circulation kenn ñàkk si bakkanam sama naataango bi di journal lii ko di ne ma wax leen dëgg nag ASP moo doon dawal auto police boobule naka noonu da doon dawal waaye yor na téléphone di téléphoné bi accident bi amee
dafa daw ne mes na mente te kenn gisatu ko. ñu jeexal ak sport Stade Quotidien xëy titré ci Premier League bi première journée Liverpool dina jouer contre Leeds United. sama naataango ne choc lay doon de ndaxte ku nekk xam na dañ ko relégué woon D3 ci 2007 tey jii nag Sadio Mané dina kon Premier League bi dina reprendre ci samedi bi ci contexte Covid-19 ku nekk bëgg kon succéder Liverpool mi nekkoon champion bi kon nouvelle saison moo am Sadio Mané ñu xaarandi ko bu baax a baax ci challenge boobule sama naataango bii di journal Record ne day jongante waat xool ndax ren yi dina nekkaat itam champion. ñu jeexal ak sunu làmb sama naataango ne boo moyul Gaston Mbengue dina perte Balla Gaye 2 Gris Bordeaux fu mu toll nii Luc Nicolaï bëgg na démarcher combat boobule sama naataango ne ndax Balla Gaye 2 du bàyyi kii di Gaston Mbengue su ko defee mu dem ci Luc Nicolaï kooku organisé combat boobule su ko defee mu foqati combat boobu ci loxo Donkin de l'arène kii di Gaston Mbengue jërë ngeen jëf. Savon de Marseille Alphé seen kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rëy yooyu ñoo leen doon may